salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw Cheikh Amadou maa yéen a ngi ci jàmm. ñoo ngi leen di ziyaar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. waaw xadis bii day ñu ngi ko jëlee ci ibnu Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm. ibnu Mas'ud dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazaalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa xatta yuktaba inda allahi siddiqa wa iyaakum walkadiba fa inna alkadiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila annar وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. xadis la boo xam ne Buxaari yu ak Muslim yépp solo nañ ko. li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale mooy dafa wax ne alaykum bi sidqi, nee na maa ngi leen di dénk ngeen taqoo ak dëggu. nee na maa ngi leen di dénk ngeen taqoo ak dëgg. ngeen taqoo ak dëgg ci seeni wax, ci seeni jëf ak ci seen pas-pas. nee na dëggu ci seen wax mooy lépp loo xam ni yaa ngi koy wax, maanaam lépp loo xam ni yaa ngi koy wax na nekk loo xam ni lu am la, na dëppook li am. moo xam ngay nettali ab histoire wala ngay waxtaan ak sa mbokk, lu mën a xew lu nekk looy wax na nekk li nga xam ni mooy li am, maanaam bul wax lu amut. nee na dëggu ci say jëf mooy lépp loo xam ni yaa ngi koy jëf mu dëppook li nga xam ni loolu la shariatul islaamiya indi. lépp looy jëf na dëppook li yàlla bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëggu ci sa pas-pas mooy lépp looy def na ànd ak sellal te yàlla dongu tax. bu kenn tax nga di ko def, bu kenn tax nga di ko wax, bu kenn tax nga di ko jëf. lépp looy jëf na ànd ak sellal sa diggante ak sa borom, na nga ko fas te yàlla dongu tax. bu kenn tax nga di ko def mbaa nga di ko wax. loolu mooy dëggu. yonent bi nag loolu la dénk ñépp la ko dénk nag. nee na dëggul ci sa wax, ci sa jëf ak ci sa pas-pas. bi mu ko waxee rek daf caa teg mu ni fa inna sidqa yahdi ila al birr. nee na ndax dëggu gii ma leen dénk ngeen nekk ci dëggu bii ma leen di dénk da ngeen xam ne kat dëggu day lay indi ci nga jëf-jëf ju baax, day tax nga mën a jëf-jëf ju baax, day tax loo jëf rek day baax, day tax da ngay bëgg lu baax. ndax albir mooy lépp loo xam ne aw yiwam ca. kon na ngeen dëggu ci lépp, ndax dëggu da lay indi ci lu baax, day tax ngay def lu baax, day tax it ngay def loo xam ne da lay indil tuyaaba, bàyyi lépp loo xam ne da lay indil bàkkaar. kon dëggu baax na de. mu teg ca ne wa inna rajula la yasduqu. nee na it benn waay day bu waxee nag benn waay daf ca jublu góor ak jigéen ñépp, dafa jëfandikoo rek benn waay, waaye góor ak jigéen yépp la yemale. daf ni day waa ji day du dañ mukk di dëggu, maanaam képp koo xam ne yaa ngi nekk di dëggu waaye nag waaye taxarra sidqa, di sonn lool ci dëggu ci li ngay wax, di góorgóorlu ba li ngay jëf mu dëggu, góorgóorlu ba sa pas-pas dëggu. nee na nit koo xam ne yaa ngi mel noonu, nee na day nit ki dana ko def di ko def xatta yuktaba inda allahi siddiqan, ba yàlla sunu borom tabaraka wa taala bind ko ca kaw asamaan ne kii day ku dëggu la, kii ku dëggu la. xam nga nit ki bu fekkoon dafa janook yow rek ne la sëñ bi yow ku dëggu nga, kon da ngay xam ni kii xam na ni ku baax nga, xam na ni ku dëggu nga. waaye nag sunu borom tabaraka wa taala bu janook yow ne la yow de ku dëggu nga, kon xam nga ne dëggu nga. te yàlla ku mu seedeel ak dëggu kooko dëggu na. te nañoo xam ne nag dëggu gannaaw martabab yonent dëggu moo ci topp. gannaaw martabab yonent dëggu moo ci topp. yàlla nee na wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihiina wa xasuna ulaika rafiqa. yàlla ba muy lim martaba yi gën a kawe
dafa jiital yonent yi teg ci ñi dëggu teg ci shuhadaa yi mooy ñi shahid doog caa teg ñu baax ñeeg ñu mel noonu. kon dëggu day sun borom ngir mu seedeel la ni ku dëggu nga da ngay dëggu ci sa wax dëggu ci sa jëf dëggu ci sa pas-pas waaye nag di sonn ngir dëggu. xam nga dëggu moom doo wax ni rek man ko dëggu laa waaw nangam sangam waaye nag da ngay sonn ngir dëggu mooy fexeel ba gëstu lépp lu ñu la lii la yàlla bëgg nga bàyyi leneen la yàlla bëggut jàpp ci lu yàlla bëgg. léegoo rek nit nekk ci benn pas-pas nekk ci pas-pas di ci góorgóorlu dem ba mu yàgg ñu ne ko lii day ndeke bidaa la dëgguwut jógewut ci yàlla ak yonentam da ngay gis ni kooka du ko bàyyi danaan mag ñi ñoo ko fi bàyyi wala nangam ak sàngam. kon dëggu mooy boo gëstoo ba xam ne suñ borom tabaraka wa taala lii la bëgg muy dëgg nga bàyyi mboolem loo jàppoon jàpp ci dëgguk yàlla gi moo xam muy wax moo xam muy jëf moo xam muy pas-pas. kon dëggu la yonent bi dénkaan pour ñëpp jàpp ca ba mu waxee loolu nag kon nee na waaye nag maa ngi leen di tere ngeen di wax lu dul dëgg maa ngi leen di tere ngeen wax lu dul dëgg maanaam lépp looy wax boo ko waxee ba noppi ñu ne kii day ay waxam jërta dóor say doom loolu mooy kii dëggu wut yonent bi nee na maa ngi leen di tere ngeen mel façon boobu. kon looy wax na dëppook dëgg tabul wax mukk lu dëppoo wut ak dëgg moo xam da ngay léeb moo xam da ngay toog ci télé yi di nettali moo xam nangam ak ki sàngam waaye lépp looy wax na dëggu te looy wax bu mu nekk loo xam ne du dëgg mooy wal kadiba maa ngi leen di tere ngeen nar. neen noonu la ko waxee mu ni ndax nar day indil nit ki ba nga xam ne day def lu bon rek da koy indil ci ak kàccorte ci lu ñaaw. kon ki nga xam ne dafa tàmma wax lu dul dëgg day dem a dem ba moom lu bon rek lay bëgg lu bon lay xam lu bon lay def yàlla na nu ci yàlla musal. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nu ni ci dëggu sax pareegun ci dëggu def ni dëggu da lay indil ci baax te it da lay yóbbu aljanna dëggu da lay indil ci baax yóbbu la aljanna doo ko wax ni da nga dem ba am martaba yàlla seedal la ne ku dëggu nga. nee na it wax lu dul dëgg nee na da lay indi ci ngay jëf-jëf ju bon foo toll ki nga xam ni tàmmut wax dëgg foo ko fekk lu bon rek lay def lu bon lay digle. yonent bi nee na nag ndax kat wax lu dul dëgg mooy nar dana wommat nit ki di ko wommat ba tabbal ko biir sawara yàlla na nu ci yàlla musal. kon yow mi tàmmut wax dëgg loolu yi ngay def mën na laa wommat ba ci biir sawara yàlla na nu ci yàlla musal ci mboolem jullit. mu ni yonent bi mu ni nit ki nag du dañ mukk di wax lu dul dëgg foo ko fekk muy wax ay waxi nar di léeb ak yu mel noonu nekk ca di ca sonn nag di créer ay yëfyaan di créer lu dul dëgg ba sun borom tabaraka wa taala bindal ko ca kaw asamaan ni kii day ab narkat la. allahu akbar. xam ngeen ni ku yàlla seedeel ni kii ab narkat la loolu xam ngeen ni musiba gën a koo rëy ci àdduna. yow mii boo taxawoon sa mbokkum jullit taxaw ne la yow de doo waxkatu dëgg xam nga ni wax na la baat bu metti te loolu jar na rayante. waaye nag kon sunu borom tabaraka wa taala boo nekkee ci am mbir nekk ca bam ni la yow mii kat doo waxkatu dëgg xam nga ni kon doo waxkatu dëgg loolu yàlla nu ci yàlla musal. loolu nag la yonent bi doon dawal ñépp ñi nga xam ni ñi ngi bokk ci aw xeetam. kon nañu dëggu ci sunuy kaddu dëggu ci sunuy jëf dëggu ci sunu pas-pas maanaam li nga pas ak gëm ko na sunu borom tabaraka wa taala rek tax ndax yàlla loolu la bëgg. innama yataqabbalu llahu min al muttaqin boo ragalut yàlla sellaloo say jëf sunu borom tabaraka wa taala du la nangul. wa ma umiru illa li yabudu llah muxlisina lahu ddin yàlla nee na li ma leen digal mooy ngeen jaamu yàlla sellal njaam gi te yàlla dongu tax. kon bu móodu tax bu mbay tax bu sàmba tax bu keneen tax na sunu borom tabaraka wa taala dongu tax ngay jëf sa jëf bu dëggoo rek jëf ko te yàlla tax. looy waxit na dëppook dëgg looy jëfit na dëppook li yàlla bëgg ak yonentam te nga wattandiku lépp loo xam ne safaanuk dëgg la maanaam mooy nar wattandiku ko. ndax soo ko toppee di wax safaanuk dëgg mën ngaa dem a dem ba mu tabbala biir sawara yàlla noonu ci yàlla musal. te it mën ngaa dem a dem ba sunu borom tabaraka wa taala seedeel la ni la yow kat ab narkat nga te loolu ku ko sunu borom seedeel loolu mooy yow nitu sawara nga. yàlla na nu yàlla musal ci loolu yàlla na borom bi tabaraka wa taala boole ca ña nga xam ne dañoo dëggu ci seeni wax boole ñu ci ña dëggu ci seeni jëf boole ñu ca ña dëggu ci seeni pas-pas te musal ñu ci lépp loo xam ni ay nar la ak yu ni mel. te it yàlla na nu yàlla musal ci sawara defal nu jàmm àdduna ak àllaaxira defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.